ñàkku kaaraange gi ñuy jaaba jonge ci dëkk bu sell bi di Touba waral police amal ci taxawaay bu am solo niki démb ci ngoon élément yi poste police bu Guy Mbind ci njiital lieutenant Moussa Faye jàpp ca Madiana benn góor bu am 65 ans ay armes yu takku lool ci ay catégorie yu wuute 110 armes en feu ci yooyu am na ca 18 pistolets automatiques 21 armes fabrication artisanale di fetal yi tëgg 71 fusils di xeeti fetal yu mag yooyu le 807 ci ay bali fetal ci juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar 634 balles automatiques 58 yi nga xam ne fusil en pompe la 98 munitions de guerre ak 16 chargeurs ak 2 jumelles lu toll ci ñaar ci ay bis police jot na xabaar bi ba démb ci ngoon lañu ko teg loxo ca Madiana 2 Madiana doon ab gox bu ñàkk kaaraange lool ci fàttali lu toll ci ay bis faat nañ fa ñaari bakkan ay armes yu mel ne gerte caaf ci mbedd yi ndax kenn xamatul kan moo war a jaay ak ki warul jaay looloo waral ay braquage ay cambriolage ak ay agression te defkatu ñaawteef yooyu ay ngànnaay lañu yor te kenn xamul fan lañ koy jëlee bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi di Source A ci xalima ak Mor Mbaye Cissé police ubbi na ci ab l'enquête dañu leen di bàyyee ba xam fan la wànnenti di mujjee ak i gëtam